salaamaaleykum mbokki téléspectateurs yi salaamaaleykum mbokki Sénégal maa ngi nuyu ñëpp kenn ku nekk ci turam ak ci santam di salgal waa Sénégal ñëpp di jiite sama nuyoo nag ñi nga xamante ne mooy ñooy njiiti réew mi di nuyu kilifa diine yi di nuyu kilifa aada yi di nuyu ñëpp di salgal ñëpp di bàyyi sama naataango Manoumbe mu wax ak yéen avant muy wax ak yéen rek ma la ñu wax ne leen ñu ngi leen di salgal di leen féliciter suñu émission bi nga xamante ne émission bu ñuy doog a dool la leen si 2021 bi lañ koy doog a dool muy émission li ci koor gi waaw émission li ci koor gi lañ ko tuddee émission boo xamante ne dañ ciy falal di waxtaane li ci biir koor gi bëccëg koor gi ni muy demee ak guddi koor gi ni muy demee saltu yi kool di bëgg si bëccëg gi ak yi muy bëgg si guddi gi ak yi muy bañ si bëccëg gi ak yi muy bañ si guddi gi ñu fas yéene see waxtaan di si daal nag ay daanaan yu mag yoo xamante ne ay xale lañ waaye ay ñu jàng ñenn ñi jàng nañ alxuraan ñenn ñi nekk nañ si lu leen neex ñenn ñi waaw voilà ci biir loolu daal bala ñoo soli may bàyyi ma numbee fële sant wu ñu am luñ def waaw kon salaamaaleykum Sénégal asalaamaaleykum àdduna maa ngi nuyu ñëpp waaw di wax ni xew-xew bi am ci Sénégal ñun ñëpp gis nañ ko àdduna bi yëpp teg nañ seen bët muy loolu ñu naan doon gone yu tudde woon mars bi mu amee ndeysaan gone yu bari seen doom yi gën ci àdduna maa ngi jaale ñëpp di leen wax inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun ñoo ngi sigil ndigaale ñëpp Mouhamed Tonika mooy police ba loxo ba dagg di ko ñaanal jàmm moom it di ko ñaanal wér-gu-yaram di wax maa ngi ñaan suñu président Macky Sall mu dimbali ko ba bis bu tanee rek ñu encadré ko joxaat ko liggéeyam mu liggéey normal ngir mën a teral ndey ak baayam ndax Sénégalais yi la wàcc loon si terrain bi ba la ko fa dal ko di jaale ñëpp di wax ni Père Bougane Gueye moom gis nañ liñ ci def lu rafet lu am solo di leen wax Sénégal suñu gaal la Sénégal bu yàqoo ñun la yàqul su baaxee ñun la baaxal kon nañu boole doole yi xalaat yi xool nuñu liggéeyee. non ma numbee wax ji bu ci dugal politique waay wax ji émission bi émission kool la li wax nag am na solo mais bu si boole bu am ñu xam bu la si boole waaw man moom xam nga ne ragaluma lool man direct laa nekk loolu yàlla laa leen di wax man faluluma kenn man lañ ñànk doo ñànk falo maa leen bu Mbàkke Bawol li ñuy wax mooy ñi nga xam ne ñàkk nañ seen bakkan c'est pas normal waaw maintien de loolu dégg naa ñu koy wax maintien de loolu boo ci demee am benn mool rek échappé nga am télés mool kon nañuy suulaale loolu ñi nga xam ne ñooy force de l'ordre yi ñooy suñu sécurité nañ suulaale suñu askan wi ñuy doon ay bal ñuy wàcc ñenn ñi ñu ne de si loolu la ñu wax ndax fii ko wax lu leelu ñu jël si la man loolu laa si xam maa dégg ñoo doon lañ ko bal ñi si jël bal ak ñi leen dool bal dañ kaa war a sof sayte ko ba jàpp leen waaw loola ne police bu fi lay nit dañ laa war a jàpp ñu lay la wala ñu tëj la fii waaw ma leen di ñaanal yàlla yërëm leen xaaral leen àjjana di wax ne métti beeg tiis bi naqali nañu ñëf di ñaan nag président de la foofu de la République nu mu tudd sax président bi mu dem si ñi nga xamante ne ñàkk nañ seen bakkan ñoom ñëpp mu jox seen i waajur ay ndàmpaan yoo xamante ne dina mën a giifal seen mel waaw ñu ñëpp ñu ngi koy naqalu man métti na man daf laa de xam Sénégal ñëpp xam man daf laa waaye naqali na ma barki ma war ki sama sëriñ bi ma waaj a jëwlu ñu ñàkk seen bakkan dama métti ñëpp la métti kër diine yeeg kilifa aada yi ñëpp la affaire bi métti waaw may profité di wax nag suñu jàmbaar yi am na jàmbaar yoo xamante ne ba Sénégal di Sénégal ñoom ñoo fi nekkoon di xeexal Sénégal man ba may tëdd sama nelaw di sama néeg di nelaw man nu muy tëdd néegam di nelaw yéen suñu technicien bi ak Sénégal ñëpp ñoom ñoo ñu daan xeexal ku ci mel ne Barthélémy Dias yàgg naa xeexal Sénégal xam na nga Guy Marius Sagna yàgg naa xeexal Sénégal Clédor Sène yàgg naa xeexal Sénégal Thierno Badiane Amal yàgg naa xeexal Sénégal Feugeul Dambodj ma ko xam ne yàggul mais yàgg naa xeexal Sénégal ak yeneen yi nga xamante ne xamante Abdou Karim Gueye nit su dëgg kooku moom damaa neex maa ko bëgg Gueye Ndiolo Gueye ma sara feneen daal moo bokk ak man sant ñaaw waaw ñuy tënk foofu nag di wax ne tiis metti na naqali na ñun ñëpp mais il faut ñu ñëwaat ci li nga xamante ne moo ñu tax a toog fi muy émission bi nga xamante ne mooy li ci koor gi ñu koy wala soxlal di def ci biir koor gi maanaam fukki fan ak juróom la doon ci biir koor gi maanaam kon day doon buñ amee benn fan dañuy tëbal benn fan am benn fan tëbal benn fan am benn fan tëbal benn fan ñu jégalu ñëpp am la xamante ne buñ ko continuer xol yi neexul quoi léegi noonu lay demee kon émission bi bis bu set ak ndaanaan bis bu set ak ki ñu dalal dinañ dalal ñëpp dinañ dalal maam musicien bi dinañ dalal maam jullit njaago bi ak cagas ñëpp dinañ ko indi ñëpp dinañ leen dalal nga indi nga laaj ko nan lay defee si kool gi ñiy gees ak tokkat yeeg ñëpp daal. très bien émission bi lan. ok kon gars yi. dama fàttali gi keneen dama ko fàttali Nick Doff Lapol Nick Doff jàmbaar la moom boobu léegi mu ngi xeex démocratie man ku ma gis ma wax démocratie rek dama kaa bëgg c'est que dama lagal Macky Sall rek waaye kon fii laay taxaw ne ko démocratie jox ma ka ma téye ko démocratie
man damay fal maa ngi jégalu man xam naa bu ma toog fi léegi. waaye émission bi duñ ci invité benn dof nag. nit ñi rek. waaw baatu dof bàyyi ko soo ko waxee damay xaw a gis sama bopp quoi.